daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bi dugal rek ngeen mën cee jot. gannaaw nuyoo bi ñu jaajëfal leen baax si ànd bi ngeen ànd ak seen bii di Makane bi TV di leen wax ngeen wéy di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàtte di aimé vidéo yi mbokk yi jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm. ñu wax ci mbir mi nga xamante ni mooy xew fale si nga xamante ni moo di Fatick ci commune bi ñuy wax commune de Mbam foofee nag benn tournoi de final benn final boo xamante ni daal lañ fa tuddee woon ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko gouverneur bi ak préfet bi daal di koy interdire nee nañ dañuy bañ nag li nga xamante ni mooy trouble à l'ordre public. ñoom ñooñee nag ñi nga xamante ni ñoo organisé final boobee noonu wala organisé tournoi boobee noonu nee nañ daal dara du fa am ndax tournoi bi bu ñu commencé ba léegi daal jàmm rek moo fi wéy di am. ñu dem nag ba nga xamante ni yegg nañ sa final ba final boobee ñu tuddee ko ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko loolee nag nee nañ moo neexul waa ñi nga xamante ni ñoo di waa gox boobee noonu te nekk fa kilifa yi di si préfet bi ak di préfet bi ak ñi nga xamante ni mooy gouverneur bi moo tax ñu interdit li nga xamante ni moo di final bi. kon mbokk yi ñu déglundoo ñi nga xamante ni wala ki nga xamante ni moo yor kàddu ndaw ñi foofa doon organiser tournoi boobee ñu déglu ko. Mbam bi moo ko demandé et que ça a été exécuté par l'autorité administrative parce que gis nañ ne def na tout moyen de pression bu nekk def na ko ci ONCAV bi ak ñi nga xam ne ñoo représenté sport dans la commune ñëpp bañ dañuy continuer tournoi bi boobu menacé na sax bu fekkee ne nit ñi dañoo continuer def tournoi bi moom teg coupe bi mu faraloon di teg nit ñi entêté wu continuer finalement ils ont parlé de trouble à l'ordre public trouble boo xam ne existé wu parce que bu ñu commencé tournoi ba léegi mosu ba dégg xiiroo mosu ba dégg gaayoo nit ñi dañuy ñëw dans la sportivité juillet dem seen yoon li ñuy évoqué naan am na ñaari village yoo xam ne amoon na problème loolu lamb la concerné woon te biñ ñu ko waxee dañ leen ne bu fekkee ne jar nañu defoon délocaliser match ñu délocaliser ko joué ko sans supporter loolu c'est des mesures conservatoires bu fekkee ne mënul ñàkk bu mënul ñàkk gendarmerie bu contacter nañ mettre les moyens à leur disposition rappeler suffisamment d'éléments yoo xam ne mën nañ sécuriser match yi di sécuriser ko coupe bi nag coupe politique bu fekkoon coupe politique coupe Pastef lañ koy tuddee waaye président Ousmane Sonko noonu nañ ko tuddee suñu maam noonu nañ ko defee nag autorité bien ça n'aurait pas posé problème. mu ngi noonu kon mbokk yi ñoo ko déggandoo mu nekk kàddu yi nga xamante ni kooku nga ne xam ne moo organisé li nga xamante mooy tournoi boobay noonu mooy teggi tuuma noonu kon ñu ngi leen di jaajëfalaat baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun jërë ngeen jëf ba ci kanam ak incha allah si beneen xibaar.